seen liggéey borom Tuubaa barke Maam Cheikh Ibrahima Fall a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika an yahduruun bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka wa sahida li bi anni hamidun wa saakirun lahu ala ma aqtaruhu li min al asyaai wal asqaa'i bila kufran abadan amin ya rabbal alamin safar salaatu llazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani ala maahin mahal habsa wa safar salaatu llazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani ala maahin mahal habsa wa safar falaahi bi kawni habda rabbi qadimahu hajibun bihi li qaada muxnin hanin nafar raditu anil mawla wa an xayri xalqihi alayhi salaama man lahu ubtu bi safar salaatun wa taslimun mahal bisri sarmadan ala man bihi muksi mahal amni wal busar firaariya bil muqtaadi min qablu qaadali mukuusan wa tabsiran ladal jinni wal basar rafaatu sukuri baxda xamdin muqalladin li baaqin mahaadural lasil xaasamul xadar salaatu lasi aduhu xabdan lahu bihi ala man bihi li qaada safwan bila kadar fasaahatu xayril xalqi abdal qasaa'idi wa kawni biha habdan qadiman lahu sahar fasaahatu xayril xalqi abdal qasaa'idi wa kawni biha habdan qadiman lahu sahar rabi'tu rabaan lam yakun qattu mithluhu bifadlil lasi kawni habiban lahu tahar salaatu lasi li qaada kawni khalilahu ala man bihi li tayyabal badwa wal hadar futuhaatu rabbil harsi anqat mahaibi bijaahil lasi baahat bihi man halaw mudar rabaahiya fi iqdaami xayril wara badan wa fi kulli sahrin saydu ribhi wa fi safar rabaahiya fi iqdaami xayril wara badan wa fi kulli sahrin saydu ribhi wa fi safar màggalu safar màggalu Tuuba di bis bi gën ci nun nanu fëx ku dib mindeef danga jub demal si fi Tuuba màggalu Tuuba di bis bi gën ci nun nanu fëx ku dib mindeef danga jub demal si fi Tuuba ku baax ki moom daa waxoon 18 safar bu ñëwee ñu santal ko yàlla bu wér way daw si leen Tuuba ku baax ki moom daa waxoon 18 safar bu ñëwee ñu santal ko yàlla bu wér way daw si leen Tuuba bis bi la génnoon di xuus ci noonu yàlla ya cey lëggéey fa lëggéey bu rëy andil ñu dem Tuuba ab sant yàlla la wax moo màgg moo gën a rëy te bis bi moom rek a tax ñu dal di dem Tuuba tanee na woon sama mbég koo xam ne sa mbég la yow santal ma yàlla bu wér ku mën na ñëw Tuuba bis bi la Bamba seem bu sun gétti naare cey tegtal nu yoonu jubba dëkkal nu nak Tuuba ak sant nag dafa yaaloo man ci sant defal bul nawte bul xeebi tam màggal si leen Tuuba gëléem ganaar lu mu doon defal ta sant bu wér ndax loo ci def lu mu doon ëllëg nga dem Tuuba luy xeeti ñam daga neex defal ci bis bi la yow sun lépp Bamba ka moom moo woote bis Tuuba luy xeeti ñam daga neex defal ci bis bi la yow sun lépp Bamba ka moom moo woote bis Tuuba ku màggal bi la bis am yoolu xaj ci lu wér ak xumra waaye mam mu leen dëmmal si fii Tuuba taxawlu naa fii di ñaan allahu dolli njéggal way jiitu ñàkk ñi fi des ci barke waa Tuuba dellu ñaanaan mu def ñu keek ku màggal gi nag nu koy defee nu ko sob ci pakke bi Tuuba dellu ñaanaat mu def ñu jekku màggal gi nag nu koy defee nu ko sob ci pakke bi Tuuba xaddi borom Tuuba taalif bi Serigne Cheikh Gueye moo ko taalif demal ko ci màggalu safar gi barke borom Tuuba Mbàkke yàlla suñu borom taxaw ñu ñëpp barke borom Tuuba Mbàkke yàlla sural àddina ak alaaxira ba mën di jekk màggal ay ati at barke borom Tuuba